ñooñu dañ leen a toléré comment ça et puis kenn waxloowu fi waa ji lu mu waxul dañ ne ci discours am le fait que mu wax ne dañ leen fi toléré loolu la nit ñi d'accordul ak moom. léegi yow d'accord ci. non léegi yow non ñi nga xam ne dañ ko waxal lu mu wax aussi. man yow may jàng si yow di roy si yow nga bëgg a doxalee léegi ñun ñi nga xam ne ñun la doon wax dañ koo bëgg a wax loolu ñu waxul ñun dégg nañ mu ne dañ ko fi toléré bu fekkee yow déggoo ko nag peut-être télé bi nga yoroon moo baaxul mais man dégg naa mu ne ce n'est pas accepté mais il est toléré moo ko wax. non man gars yi jaaxle naa trop sérieusement débat bii nii kañ la fi Mélenchon ñëwoon ak kañ la dem boobu ba léegi à chaque fois ñu bëgg a terroriser ci débat bii nii comme si que ñun am ñu yeneen priorité yu war a discuter quoi si naka la ñuy def ba Sénégal gi avancé si naka la ñuy def ay indi ay sujets yoo xamante yu am solo la mais à chaque fois ñu ngi nekk ci débattre benn sujet boo xamante ay toléré ay accepté la wax ay toléré ñuy défendre fii ñii di bañ fii lii ban njëriñ la am ban sens da am ak lan la mën a jural Sénégal mais chaque jour ñu ngi tardé ci ay débat yu xeebu yi ay il est toléré il n'est pas toléré wax fii so xoolal lii rek boo mu demee ba léegi mën na lu mat 8 jours xaw ma 7 jours chaque jour ñu bëgg a rester ci bloqué wu fii nii kenn koy di wax na jël benn mot te pourtant boo seetloo Ousmane Sonko wax na ci base militaire yi wax na aussi tamit ci Palestine ni ñu koy traité te pourtant xool li nga xam te dañuy wax naan ay diine yi teewal ou pas est-ce que gis nga débat boobu njëkkati ko soulevé ko te pourtant dafa osé wax ci boobu noonu ci ponk boobu noonu mais dañuy resté ci débat yi genre yi xool ay man doo comprendre sax xam bàyyi nga xool vidéo yi la. waaw ñun ñu ne mot tolérance boobu noonu lu tax mu koy wax Mélenchon lu tax muy neexalee Mélenchon suñu dëkk bii Sénégal dañ fee toléré góor jigéen c'est quoi le projet indi Mélenchon ko wax ne ñun dañ ko fi toléré dañ leen fiy dóor di leen fi dàq di leen fi def lu ne donc lan mooy problème bi exactement ñun loolu lañ wax le mot tolérance moo ñu posé problème ci son discours quand Sonko dit que Ndeye Fatou ñu ñëw ci yow un casus belli loolu ba léegi tu n'as pas la parole ça veut le dire jamais ça il faut aussi le dire mais Ndeye Fatou plutôt c'est ça aussi Ndeye Fatou tu as la parole la question d'abord moi c'est la justice on est en train de se poser la question de savoir est-ce que justice bi nekk fi justement au service du projet. Cette justice critiquée hier avec ses premières arrestations, en l'occurrence Badiakhaté ak Imam Ndao. dégg ngeen fii déjà yéen lan lu ñu war a xalaat mooy lan ki nga xamante ne moom lañu arrêté déjà lan la def ba pare balaa ñoo wax ay justice au service de l'État dañuy xool ñi ñu arrêté lan lañ def ba pare déjà li mu def gisuma kenn koo xamante ni taxaw na rafetlu ko mais doo xam sax gars yi naka la ñuy analyser quoi bëgg lii affaire yi yow Ousmane Sonko portéwul plainte deful dara procureur moom moo ko woolu waaye léegi moom waxoo ne am na ay firnde suñ ko woowee ban problème la am donc pourquoi ñu bëgg a lier naan affaire bi ak affaire u état alors que concerné bi sax deful sax portéwul sax plainte xam nga pose na question pour mu wax si lee day xool kii fan la bëgg ñëw à chaque fois dañuy retardé aussi débat bi day xool fan lay ñëw. waaw d'abord damay wax ne Mélenchon moom il a tout mélangé bi mu fi jógee parce que déjà ki propos bi am ci débat bi yëpp c'est autour de la visite de Mélenchon au Sénégal te pour nga gën a comprendre li mu mélangé lépp bi mu demee mooy après la visite université rek y a un débat qui se pose mooy lan autorité universitaire yi génn nañ ñu ne ñoom bi ñuy def demande bi pour manifestation wala conférence publique bi c'était fait par l'État du Sénégal au nom de l'État du Sénégal te lu jiitu visitu Mélenchon bi le président du PASTEF après un bureau politique dafa def communiqué ne le parti PASTEF dañuy recevoir Mélenchon au Sénégal et bi muy def discours am à l'université il a même précisé que c'est pas le premier ministre qui parle mais le président du parti PASTEF. Did you know that you could be making life-changing money on Instagram and it doesn't even require you to have a lot of followers? The things I'm going to share with you in this video are an exact blueprint that you can implement right now to skyrocket not only the followers that you're getting, but also the amount of money. léegi au final recteur loolu ci la sukkandiku en tant que demande bu jóge ci état du Sénégal ba moom mu ñëw pour def discours am loolu la sax justifier sa présence mais université
ba ñu fa dalee di def ay conférence publique yëpp musuñ ko def ci turu parti ci turu état du Sénégal lañ koy def moo tax ñuy bëgg étudiants yi di ko fekkee mais musuñu di def lu mel nii ci conférence publique fekk ne parti politique moo ko tax a jóg. yéen gars yi yéen a ngi gis question bi ñu ko posé ak fi mu commencé ban rapport la am soo tëtët ñun suñ débat yi suñ niveau bi suufee na débat technique bi des na sérieusement des na gars yi fi mu noo xaare suñ lii mais ça reste beaucoup billahi xawma nag luy problème bi dañuy invité ñoo xamante ne si bii soit ñooy noté buzz bi yor ay polémique ñu teg leen ci plateau yi xam ngeen su newee ba gis Ahmed Ndoye ci plateau yi tamit benn affaire la donte nag am na ay analyse am de mais à chaque fois di nekk di tiiréew fu mu toll tiiréew ci nga nit même booy def analyse day am objectif du chaque jour da nga nekk di critiquer foo toll waaw c'est ça. mais bi loolu jàllee tey jii ñu jàpp ci kenn muy Bah Diakhaté délit yi ñu koy toppee ba tax procureur autosaisir lan lañ ci wax ne dafa offenser une personne qui exerce certaines prérogatives du président de la République moo tax ma ne la Mélenchon a tout mélangé avant de partir parce que tey jii ci li fi jot a am doo xam ki ñu topp wala ki tax ñuy topp ci casquette premier ministre la wala ci casquette président parti te bu dee ci casquette président parti la moom moo war a porter plainte mais nekkul le procureur de la République en tout état de cause kenn du rafetlu injure publique kenn du rafetlu xaste kenn du rafetlu saaga parce que loolu dafa rafetlu ñoom ñëpp noonu lañu analyser mais ci débat politique bi ñetti at yu mujj yi la ñoo ci am lu dul saaga xaste ak yàqante ci plateau bi ñun ñu fi toog ñëpp nga xam ne bu dee benn fan ñaari fan sax ñun ñu koy tudd kan lañ fi saagawul via une plateforme digitale kuñ fi saagawul la yëkkati loxo on a insulté tout le monde Bah Diakhaté support bi mu utiliser lan la du support digital la support boobu mu utiliser kan lañ ci dul saaga ci réew mii ngay citoyen simple ngay autorité ngay guide religieux ngay leader d'opinion amul kenn personne n'y échappe léegi nag ku saagaati kon ci support yooyu ñu ngi xaar kon justice di procureur di autosaisiru pour jël dossier boobu en main parce que chaque jour ñu saaga nit ñi donc un mal soit dañ koy couper pour ñëpp mën cee épargner wu wala ñu seet nan lañ koy gérer comme ci jamonoy gérer la ñu toll ak tolérer parce que boobu ba léegi nit ñi ñu ngi subir loolu c'est pour dire comme ont écrit nos confrères du monde Bah Diakhaté Imam Ndao sont les premiers détenus d'opinion du régime actuel. ay ndeysaan doo sa comprendre des fois li muy yaay fayda dégg nga li mu wax ñoom ñooy première détenu politique lañ koy tuddee te ñu xam bu baax liñ def bu leen jàppul ku ne di kaas naa non réew mi dafa jaxas ndangam te su leen jàppee man doo sa comprendre affaire c'est ci yàlla ñaay suturaal rek bu gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk di liggéey focus si li nga xam ne si la nekk rek parce que ñii seen objectif mooy leen fexe ba bloqué niveau bi si benn mu stagné si benn instant loolu lañ bëgg pour l'instant yàlla ñaay suturaal rek kon gars yi dama ne woon lii naa leen ko woon rek xam naa si gën a def vidéo yaatal si yeneen vidéo parce que dañoo war def focus sur l'essentiel focus c'est boppam